kulli shay'in qadir. subhana dil mulki wal malakut subhana dil izzati wal jabarut subhana ihyi lazi la yamutu subuhun qudus rabbul malaikati wa ruh. ñu ngi siyaare ñëpp di bëgge kulluhum ku yàlla atte mu teew ci jotaay bi, góor yàlla yi di yeweeku di Baay Tuuba ak ñi mu àndal ñëpp ñoo ngi jóge ko ba Mbuur ngir teew ci daayira bi, te ñu ngi waajalaat vendredi bii di ñëw ñu takkee fii ñun ñëpp daal di dem ci wooteb sangañaan bi. kon nag ñu ngi leen di njaaraamal bu baax, ñu ngi leen di bëggee bu wér sikar si, ñu ngi ndokkeel bu baax teewaayu ñëpp. sikar si dund na, am na solo. kon nag jotaay bi ñu ngi ciy jiital yaaya di ko siyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal yàlla mook Cheikh Amath ñu yàgg fi lool te ànd ak wér te am tawfeex am wér ci saayir ak ci baatin. Cheikh Famara ñu ngi ndokkeel bu wér ci teewaay bi ak ci taxawaay bi saa su nekk ci zikrullahi bi nga xam ne bërëb bi jotaayub yàlla la, sikar cëru yàlla la. képp koo xamante ne seq nga jéego dem defi ji ko, bul foog ne sa moroomu nit moo tax nga dem di ko defi, waaye na nga yëg ne ni nit ki di seqee jéego dem defi bépp xeetu ibaadaat, na nga xamante ne ni yow noonu nga seqee jéego dem ci ibaadaat boobu mooy dangaa dem jaamu ji sa borom. xam nga baatu jaamu ñu bari xamuñu ko. soo ne woon kii kat sama jaam la ci saayir nii rek ku ñuy jaamu, nga ne kat jaamu bi mooy su ma tàccuwee maa ngi ci jaamu bi, su ma ñëwee di wax yu neex maa ngi ci jaamu bi. kon nit ki su demee ba jàkkaarloog boroom, am nañ nag jàkkaarloog boroom bi yombut, waaye am na ñuy jàkkaarloog boroom bi di wax allahu ya allah, comme ni ko Baye waxaam doon si kare léegi, yàlla yaay buur, yàlla yaay boroom, yàlla yaay buur, yàlla yaay boroom. loolu ku ragalul yàlla du ko wax. te ku ko jàppee nit ki day kafit, yow ci kaf nga ne. nit taxaw wax ne yàlla yaay buur yaay boroom nga foog ne day kaf, yow yaay kaf yow. te balaa ngay xam ne yow da ngay kaf ngeen dem fa ni fayee, di nga xam kii wax ne yàlla mooy buur mooy loolu tax ñu bind ñu di wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. nous n'avons créé les djinns et les hommes rien que pour qu'ils adorent Allah. binduñu nit ak jinne lu dul ñu jaamu seen borom. ki ñëw ne sama borom kat nii mooy buur mooy borom, loolu kat mbir la, loolu ak yëkkatiku la. kon nag ñu ngi ndokkel ñëpp teewaay bi am na solo lool, ak góor yàlla yi fi jóge yëpp, soxna yi ñu ngi leen di ndokkel bu baax ci teewaay bi ak zikrullahi bi. wax dëgg yàlla soxna Xadi mu ngi jóge ba daanaka ñaari tali fële teew si ci bés daayira bi waajal ziyaaru umra bii di tombek le 2. jaayante na ko, dëggu na ci ba agsi wone mbégteem cofeelam ci yàlla, ci barab bi ak ci yàlla, ci saayir ak ci baatin. te fas yéene moom it ñun ñëpp ñu ànd vendredi incha allah ci ngoon gi ñu daal di dem fekk ji ki nga xam ne dafa ñoo oo ngir ñu ñëw sonal suñu yaram, ngir ñoŋal suñu dund. yàlla wax na nit ñi ne ndax da ngeen di foog ne damay jël nii rek yéen ñëpp dugal leen aljanna te duma leen teg benn natt. yàlla wax na ci alxuraan wax ni ndax da ngeen a jàpp ne da ngeen di dox nii rek ñu ubbi leen àjjana bi ngeen dugg te teguñ leen benn natt. loolu nag lu muy tegtale mooy kenn ku nekk ci ñun na xam ne maanaam yàlla day jaay ay mbirum, da koy jaay ku am njëg moo koy jënd, ku jënd jëriñu, ku jënd tus du ko am. xam ngeen ne nit ñi ñooy nekk ci maslaa rek, waaye yàlla maslaa wut de, dafa ne dafay jaay nangam. gaynde nag ci yàlla, jàmbaar ci yàlla, xam na ne njéggalub sunu boroom mën na lépp, xam na ko. ndax dafa am koo xamante ne nii day tooñ, bu tooñee ba pare mu dem jéggalu. am koo xamante ni du tooñ, waaye moom tooñut de, waaye day dem jéggalu ji. ñoom ñaar ñëpp jéggalu nañ, waaye kan moo gën a rafet doxin? mooy ki nga xam ne doonte deful dara, jàpp na ne def na dara ci sew-sew lu mu yëgut ba tax mu koy jéggalu yàlla. woote góor yàlla yi nag
jarul chercher de midi à 14h ñëw leen sonn ci yàlla ñëw leen jaamu seen borom ñëw leen tudd yàlla ñëw leen def ay xéewal jox ko nit ñi loolu nit ki war na koo amal ci dundam saa su nekk ngir fi mu nekk ci kër gi mu nekk war na di yëkkati mbiram di ko jox moroomi nitam su fekkee ci mbedd mi war na yëkkati mbiram di ko joxee moroomi nitam su génnee kasaalika kon nag su fekkente ne nit ki dafa bëgg junjam ñoŋ dundam ñoŋ dëgg li nga xam ne moo duggoon ci pas-pasu ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam àndaloon ba tax bu yonent waxee umra kat ñoom ñëpp ñu taxaw dem fa def lañu war a def lépp ngir nit ñi daan nañ amal seeni yëngu ca makkatal mukarrama ak fépp te yëngatu ya yàlla gërëmut ko woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne mooy cëru yàlla bi mu agsee lépp loo xamante ne yëngu la woon nit ñi doon ko yëngu di ko jëmale ci beneen buur bu dut yàlla moom mu fexe ba lépp lu nit ñi di yëngatooti day far doon yàlla bu ko defee nga xam ne kon Cheikh Moussa Ka defoon na lu mel noonu woyu saayir yi bari lool mu soppi woy yi nga xamante ne moo fi xewoon ba mu saf lool baatin bu jar di seetaan mu jël xam-xam jël leer tas ko def ko ay woy ba nit ñi mën cee jariñu donte yeneen woy am na loolu nag góor yàlla yëpp daan nañ ko def li nu ciy xamal nit ñi nekkul araf yu bari ak layal nit ñi bés bi déedéet li may wax na ko góor yàlla bàyyi xel bu baax yëngatub góor yàlla waxtaan wax fa mu war a tënku mooy pas-pas bi yëg-yëg bi xaal bi njàmbar gi taxaw gi waaye nekkul layal ko nit ñi ba mu leer de xam ngeen loolu nekkul layal nit ñi pour mu leer bu ngeen xam ne da ngeen dem jaayante ci yàlla da ngeen dem tudd ci yàlla léegi bu amul benn tur li ngeen di def bu fekkoon defoo da ngeen ne nañ dem rek léegi amul wax benn tur nañ dem rek ñu dem ba foofu lan lañ fay def wàcc laa ilaha illallah di jib ndax ba ñuy jóg kenn ku ne alalam daf ko ci def tempsam daf ko ci def énergie am espace am ba pare am lu mu wan gannaaw ba pare dem tukki soo tukkee tumuranke mën naa ñëw mar mën naa ñëw coono mën naa ñëw feebar mën naa ñëw léegi loolu yëpp yow faale woo ci tus ndax dangaa ne man fii ma jëm donte benn kaas laay xel nit naan ko fii sabilillahi jaral na ma ko donte benn kaasu kafe laay xel li jox ko nit mu naan ko fii sabilillahi loolu jaral nañu ko bu fekkee benn baatu laa ilaha illallah lay yëkkati mu yem ci suma làmmeñ baax na su fekkee ne dama koy tudd ci sama làmmeñ mu sar ci samam xel baax na bu fekkee damay dem tudd laa ilaha illallah mu sar xel mi ba dugg ci biir xol bi sar ci ruugi fépp loolu it dafa gën pour nga xam fi nga jëm ni mu demee pour nga xam li ngay uti ndawut moo tax kun gis mu ci caaxaan danga xam ne kii xamut buusewut sax xamut fi mu jëm xamut fi mu jëm laa la wax maa ngi dugal benn statut yàggul dara ki ñuy wax kii jour bi ma statut démb Sadio Mané yor kurus bi di dóor ay per di dugg si biir avion bi ma ne leen waaw kay aywa am na ñoo xamante ne nii moom demuñu fenn seen temps sax dem maanaam seen temps sax bari na far mais nee nañ yeeyaa dañuy liggéey ba te lu ñu tudd laa ilaha duñ sikar barki laa ilaha illallah kurus yi da ngeen koy téye da ngeen koy sikar bu ngeen bëggee am leeru yàlla walillahi lasmaul husna fad'uhu biha à Allah seul appartient les plus beaux noms invoquez Allah par ses noms ay waaye da leen tudd yàlla ci turam yu rafet yi ndax yàlla turam yëpp moo rafet waaye boo demee ci barab boo xamante ni
yàlla dooleem bi dafa bari lool am na ñu fa lab di waaw nu mu fa tudd moom am na ñoo xamante ne yàlla bari gi mu bari doole moo tax ñuy souffrir xam nga leen lool yàlla nee na képp koo xamante ne da ngaa dem ba jot meru yàlla moom da ngay dugg sawara moom sawara kan la doole bi doole yàlla la di du doole yàlla doole yàlla la kon am na ñoo xamante ne nii fi yàlla kattanoo ñoom ñu ngi fay dund lu métti am ñoo xam ne fi yàlla kattanoo ba mën a teral ku ko neex jox ko loo xam ne nit da koy xool naan waaw lii nan la mën a demee te du ca man dara loolu it coobare yàlla la kon na nga xam ne tur wu nekk fii jalaali wa jamaal rek tur wu ne boo mën a laal fi muy seddeeg fi muy tàngi tur woo laal day am melo boppam tur woo laal day am melo ci ñaari dëkk tur woo leen laal dina am melo ci ñaari dëkk maan ko wax dina ko am mulku dina ko am malakoot nag bërëb la boo xamante ne nii na ngeen xam ne dafa mel ne lu abstrait rek waaw da ngay jékki saay xalaat benn affaire ñun ñëpp dañuy toog fii ngay xalaat benn affaire kenn du ko xam yàlla xam na ko lan moo tax parce que yàlla dafa fees malakoot subhaana zil mulki wal malakoot nga yëg loo xam ne kenn xamu ko yàlla xam na ko su fekkoon yàlla mënu koo xam rek ñun ñi teg ko dille xam ngeen loolu billahi wallahi taala yàlla xam na lépp sa xel mi sa xol gi sa yëg gi sa lépp damaa bëgg a naan damaa bëgg a lekk damaa bëgg a def nii li ngay xalaat lépp sun boroom xam na lépp bi kulli shay'in alim ci bépp bu mbir moom aji xam la ci moom di dem daayira di yor kurus di def lépp yaa ngi dégg mais jikko bi xol bi sawaay xol bi xel mi ay na defaru ndax li nga yor moo koy raxas de kon xoosoo de bool nit ki bool la tur wi muy sikar mooy njàmpe beeg saabu bi parce que en même temps ngay wax laa ilaha illallah maa ul xay bi day ñëw ci yow def ci yow ay mbir yu bari maa ul xayaat da ngay dund da ngay nayi maa ul kawsara ndoxu aljana bi da nga koy naan yaa ngi dégg da ngay dem ba am jàmm joo xamante ne doo xam foo koy waxee man moom man damay toog di des fois di reetaan si jàmm ji ma am xamal lool yaqulu li xaysu akunu llahu tamsila la ilaha illallah bi Bamba waxoon man fa laa ne maanaam murit bi fi sëñ Tuubaa ne la ko invité soit nga ñëw soit doo dem moom ki mu nekk fa xaddaraam mbiram loolu moom kese la waaye bu ñëwee ci kaw suuf si nag ni lii indil naa leen ko ku ci nekk boo foogee ne amoo ci cërit na nga yëg ne Cheikh Moussa Ka waxoon na la ne ndaama day yàqulu ndem bëgg naa jot ci la mbër ya njoolu mbër a koy jot waaye boo doonee ndaama it yokk xool rek yow janatul maxwaa la tuddee bërëbam sa waay day reflété parce que jannatu maxwaa bi ngay wax sirru jannatu yi dañu fay wàcc Sëñ Tuubaa jëlaat beneen bërëb mu doon Daaru Salaam yaa ngi dégg jël bërëb bi tuddee ko Touba te Touba boobu yàlla tudd ko ci alquran ñooñu dañoo dégg yàlla ba pare nekk ci yàlla boo nekko ci yàlla nag buñ tuddee benn baatu aljana moom benn waaye su toogee naan maa ngi fasa nga naan xëy xaraam yow day safara nga jëm yow looy wax ni yow dañ laa wax dañuy yenu foofu noonu ñoo indi ko ci néeg bi wala ci kër gi waxuñ la loolu dof nag moom du comprendre wax ju jeex dafa ko moom kat yaa ngi dégg mu tax Cheikh Moussa Ka mi dégg dafa ne ku màgg xam nga ñu ngi ci safar si fi mu tamit safar si dugg na sëñ Tuubaa bi mu demee ba dikki Cheikh Moussa Ka dafa ne ku màggal bésub tukkeem ba ku màggal bésub tukki Sëriñ Tuubaa dem jaayanteli ji l'islam jaayanteli yàlla mu ne jixaar nga jixaar xam ngeen jixaar mooy jamono yonent ba yow jixaar nga waa mais loolu est-ce que nopp bu ku amul ay comme ñu ne la waxin déggin la laaj su fekkee ne du loolu yow noo koy comprendre yow da nga naan yow kañ nga fi judd yow sa maam sax fekkeewul yonent bi nga naan jixaar nga parce que ngaa dem Tuubaa ñëwaat mu ne ku màggal ba soob tukkeem ba jixaar nga aj dem nga aj Màkka umra am nga yool ba dem leen ngeen déglu ko ku màggal ba soob tukkeem ba jixaar nga aj nga umra am nga yool ba yaa ngi dégg loolu yëpp ngir dafa am lu bari lu xewoon la xewoon foofu yëpp nag boo ko dajalee ci coono yeeg ci lépp yaa dégg ba mu demee ba ca biir sax am na koo xamante ni mu ngi ko naan
bam naan duudoo nga naan ko Bamba bay du sóoru boy mu naan ko ndaw du baal am saamaan léegi mu ko buusu duusu géej day saawaat mu ne ko Bamba yow yaa dim pànk waaye sëriñ sépp maa leen sànk yaa ngi dégg parce que boobu mu ngi xaata bante nag di jiitante fi mu toll nii di teg ay mbir mu ne ko ndaw du sóoru maasam baay ba sàkkantuma karama seg maamam bés boobu la duudu ma mbay daan ne cas kaamil ba téere ba Cheikh Bamba yoroon kamal ba mu yor téeméer mu téere bi mu ne ko cas xam ngeen këf te loolu sax a gënoon ndaw de loolu moo gënoon tuuti léeg-léeg mu ko daan booleeg prison ya cardia waaw billahi wallahi taala Serigne Touba ba ngay liggéeyal sa borom ñëpp a weddi woon seen borom